on the track, boy. Bourg Music. Yeah, yeah. Chef d'orchestre ni chef ak Iniesta dig wonu li nga man iretan ni nga may bugatti nga for fiesta tagal fi yeb ni feu de campar yalla sama bop la gem duma martatu ken ndax la rundu geun ko jol ipi bala nga la ci bu nani nas ki dina rir ni balu geun ni covid bi respecte len sen distance ma reserve len ay itoche il limite me limite je limite le elle ndax ar de la guerre sama substance teram daw na yex dess sero ngoy tok bu fess chaque jour ma ñaan gat dess sama gaay fuck ñu ci dess ana wa dem vitesse du nekken duma stop ko ci gemini bu ko bu tata duma klop sama lisse rapper yu ma nara wacce ko ci top jele fi ñepp ki fi mag ak fi gëna ndaw defal nank suma nexé accéléré Lamborghini suma nexé tamit ma jéxal ko ci man lay dess ba ci red mené Manchester dañuy drill mené UK pull up sama Mercedes nga daara ni nga dekkuma signa da yelwat bi kepp na kana ci trip motax yaay boy bëgg ma tek leen lu metti ndax ma leen ma dëggal damaay dëgg lu sen soy wande duguma bantu buñ may laalé guduna gaay di yoxu dug li ngay def ciukuna bu nelaw ndax ya ci man ay yaram daw la jox dess yakaru kon bi de dum ko tay di ngay ak jante rek lima sax di xous ba tiene ci kaw yaram daw la yakh dess tiene ak ay wuy mag sama dess yaruna trop wande kendo ma dess promesse du monto li vo yaram daw la yakh dem rek gay commencé di polémique ni seri infidèle mc yi fi nek trop nul tax dañu xoromu ni miké ba paré fess fidèle ay munuma fi ñak ni ndox ko té normal sama gisul do dundu ay ma sha Allah mu ngi dox legi fuma dem du ma laaj no tuddu regard mu nasani mohammed mera sama job ni ma poser ko na def furtif sama real life la dara du fictif ay tuddu le rek na sama effectif signalé gauche dem droite la lay jouer du jar ngandi menace yeen braqué len ak 47 di len stéphane keur ni jeblay chuté éliminé kep ko mo test de limiter sen game sul buki sul buki may deminé accélération figurante ni eminem ci para pour men nem di nga ti porte sama nem ye ben bi la abana laaj mi du ak king tek ni avalanche ce kaw dag ma gis teub yak nga ma provoqué wante mu no ma disturb man kasse mu na la yende ce fils de da nga bëgg daara ni nga dekkuma signa da yelwat bi kep na kana ci trip motax yaay boy bëgg ma tek len lu metti ndax ma len ma deugal damaay deglu sen soy wande duguma bantu buñ may laalé guduna gaay di yoxu dug li ngay def ciukuna bu nelaw ndax ya ci man ay yaram daw la yax dess yakaru kon bi de duma ko tass di ngay ak jante rek lin ma sass di xous ba tiene ci kaw yaram daw la yax dess tiene ak ay wuy ma sama dess yaruna trop wante kendo ma dess promesse du monto li vo yaram daw la yax dess